mo ki def lolu man da dekkal ku de te yow jambi ti bi ngay lek so xamone xaymam tigi soko lekke do def lu moy jamu sa borom de ti bu jambi lek mané bala ko jambe lek fekk na mbollem bindé fi yalla yépp ligéy nañ ci so jé sa jiw jallu ba yalla dana ligéy lo asaman ci taw bi mu wacc ci taw mu ligéy lo suu mu xoté ko génné ganja mu ligéy lo ci guddé ak beccëk sedd ak tang jant wi di ci liggey wer wer gidi wi di ci liggey mu liggey lo ci doom adama sax ci gëna xor nit ñi jonkon di bay pour bëgga hewenal bay mom liggey lo ci juri kër yi nay yi dañuy bay di tot liggey lo ci wëñ gu ñuul hiler bi ngay baye wëñ gu ñuul la liggey lo ci garab yi bant bi ci sox sox bi wala gop bi mi ngi joge ci garab mu liggey lo ci ndox be ganjax gogu mag baag ci dayom fac ci ñor ñu gokko goor ñi liggey ji jigen ñi tambali ñoom itam bojj wal moy liggey lo ci safara ñi togg ko wam ñor ñi liggey lo ci sax jawu mu seddalat ñamoo ba nga man ko xex ci bobu nga xex seddu nga ne mbolé ma xalam yépp liggey nañ ci nga sax ko xex bon lu jekk ci lolu soko liggey soko xexé ba nopi rek nga dem jaamu sa borom nak waye lol yeb man yalla mako liggey seeni loxo liggeyu ko banopi duñ ma sante war nañ ko sante alhamdulillah rabbil alamin.